altine di suba ci lañuy séenu weeru Sha'ban di weeru màgg lool. naafile gi nag ci guddi gi njëkk ci weeru Sha'ban lañ koy def, moom nag ku ko man rek na ko def, bari na aw yiw lool. Sëñ Suhaybu it indi na ko ci téereem bi tudd Naylul Awtaar. dangay julli fukki rakka ak ñaar, rakk bu ne nga jàng fatiha benn yoon ak qul huwallahu ahad juróomi yoon. rakk yépp loolu nga ciy jàng, nga def ñaar sëlmal ba fukki rakka yi ak ñaar mat. loolu bariwut. nee na nag ku ko def suñ borom da koy jox tiyaaba yi fukki junni nit ak ñaar ñu dee ci xare. xam nga ñi dee ci xare ñoom seen daraja day rëy lool, seen tiyaaba bari lool. julli gi nag nee na ku ko def moom yàlla da koy defal tiyaaba yi fukki junni nit ak ñaar ñu dee ci xare. te it da koy bindal jaamu yàlla fukki at ak ñaar. te it wa xaraja min dunubihi ka yawmi waladatu ummu, day set wecc ci ay bàkkaar ba mel ne bis ba muy door a judd ci biirum ndeyam. xam nga kuy door a judd moom dara taqagu ko, amagul benn bàkkaar. te it wala taktubu alayhi xatiatan ila 80 yawman. nee na ku ko def danga toog juróom-ñetti fukki bis yoo xam ne kenn du la bindal bàkkaar. lii nag bokk na ci li tax mu mat a gën a farlu mooy daanañ leeral ne am na dénkaan boo xam ne sëriñ bi weeru Sha'ban teroo la ko dénkaane woon. dafa digal sax taalibe yépp ne leen li tàmbalee ci bis bi njëkk ci Sha'ban ba ca xaajtal weeru ba ca guddi nisfu Sha'ban ga, na ngeen ci farlu ci tuub gu sell ak dolli ko jëf yu baax. ndax dafa leeral ne guddi nisfu Sha'ban joojee mooy guddi gi nga xam ne ci lañuy yëkkatee jëf yi jaam yi di jëf mu jëm ci yàlla, moo xam safaan yi la moo xam yiw yi la. daal di leeral ne ku ci farlu ci tuub gu sell ak def lu baax, bu ñu yëkkati ay jëfam ay yiw rek lañ koy yëkkatil, jéggal ko la weesu. waaw loolu moom sëñ bee ko digaloon, mooy li tàmbalee ci bis bu njëkk Sha'ban ba ca guddi nisfu Sha'ban ja nu gën a farlu ci tuub gu sell ak dolli ko ay jëf yu baax, mboolem xeeti jëf yu baax yi ak mboolem yi far ay bàkkaar.